tabarakallahu seydil karim tontu ci man huwa cheikhul haaji Malick tontu ci dina yomb lool ci ñun waaye dina jafe lool ci ñun ndax góoru yàlla gu mag gu tedd gu yiw gu baax googu nga xamante ni waxtaanee ko day mën nga jël at du jeex wala ay at ku ko bëgg a waxtaane ci simile dina doy waar lool waaye nag ci tënk boo ma laajoon man huwa cheikhul haaji Malick ba bëgg la tontu danaa la wax rek lu alxaaji Mansour waxoon zaaka ibnu Usmaan alkarimul murtada cheikhul mashaayixi manbaul irfaani yaakaar naa ni ci bayti bu gàtt boobu ak yi ko jiitu ak yi mu tolloon rek mën nañ ci tënk référé wu ci wax la kan mooy Maulana Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom Cheikhul Hadji Malick mi nga may laaj mooy kan kooku mooy nitu yàlla ku màgg ka kooku mooy borom xam-xam bi ñëpp xam kooku mooy ki jeex ci yàlla kooku mooy xalifa Cheikhu Tidiane ci kaw suuf kooku moo tax ba waa Sénégal miin kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy doomi maam Ousmane Dia ak maam Fawa Dewele alkarimul murtada kooku mooy ki nga xamante ni tedd na yàlla gërëm na ko nit ñi gërëm nañ ko cheikhul mashaayixi mbooleem ku mu tolloloon jamono wala nga jiitu ko fi fa tabarakallahu mooy sa kilifa ci wàllu yàlla manbaul irfaani kooku mooy ki nga xamante ni mooy balluwaayu xam yàlla mooy balluwaayu yiw ku bëgg xam yàlla bëgg bare yiw il faut rek daa ko jaaree ci Maulana Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. masha allah ya ustaz xam naa ne dañu njëkkalante ak waxtu bi rek tabarakallah waaw kay ginnaaw ba nga xamante ni tontu boobu rafet na leer na incha allah léegi dañuy laaj tamit ndax mënoon nañoo xam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala ginnaaw ba nga xamante ni tabarakallahu wax nga manoore yooyu ci moom góor gu baax la góor gu sell la waaw Seydi El Hadji Malick tey suñu bëggoon xam moom fan la ganee àdduna moom Seydi El Hadji Malick tabarakallahu loolu tamit bëgg nañ ko xam fan la ganee àdduna moom Seydi El Hadji Malick. macha allah tabarakallahu sëriñ bi Cheikhul Hadji Malick comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp mi ngi ganee àdduna ci réew mi ñu wooye Sénégal ci région de Saint-Louis département de Dagana waaye ci benn dëkk bu sell dëkk boo xamante ni dëkku leer la dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la dëkk boo xamante ni bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom la islam njëkk dugg fii ci waalo nga xam ni lu fa daan meññee rek xam-xam lay doon lu fa soqeekoo rek góoru yàlla lay doon dëkk boobu mooy daw faal nag yéen ki ko gën miine ci gaaya moo tax Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ba muy woote dafa ni woon ala ya ahla daw faal kon naa ba nag ala ya ahla daw faal la waxoon woo ay mbokkam comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni waxoon ni ala ya bannul hashim Cheikhul Hadji Malick ci dëkk boobu la gënee àdduna di gaaya ci atu 1855 lañu wax officiellement waaye am nañu wax ni gane na àdduna 1842 am ñu wax ni 1851 waaye li nga xam ne moom lañu jàpp officiellement nga xam ni moom lañu boo demee archive nationale moo fa ne boo demee ci téere Cheikhul Hadji Malick yu bare ci wàllu biographie am loolu la ñuy wax dañuy wax ni Cheikhul Hadji Malick Sy est né en 1855 à Gaaya nag mu ngi nekk ci boori Dagana diggante Gaaya ak Dagana xam naa du sore fukki kilomètre ca boori bokkal ci tàkkal dex gi fa tabarakallahu ci dëkku leer boobu dëkku yiw boobu ci la suñu sang bu tedd boobu gane àdduna di Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. sa allahu
tontu boobu rafet na tabarakallahu. waaw ginnaaw loolu tamit ñu bëggoon a xam Seexul Xaaji Malick si radiyallahu anhu ginnaaw ba nga xamante ne xam nañ fan la gane si àdduna bëggoon nañu xam tamit moom lan moo ko indi woon Tiwaawan gi nga xamante ne fu lañ ko miinee tabarakallahu moom Seydi Xaaji Malick bëggoon nañu xam lan moo ko indi woon foofu. xam nga Cheikhul Xaaji Malick si radiyallahu taala anhu dafa niroog soppeem ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp. yonent bi danga naan mawliduhu bi makkata wa qabruhu bi taybata danga naan ma nga juddoo ca makkatal mukarrama waaye xabroom baag ca madinatul munawara. Cheikhul Xaaji Malick radiyallahu taala anhu moom it danga naan mawliduhu gaaya wa qabruhu Tiwaawan googu nag la ko fa yóbbu mën naa la wax ne la comme li ko yóbbu woon Ndar rek moo ko yóbbu Tiwaawan mooy jàngale xam-xam ndax Cheikhul Xaaji Malick radiyallahu taala anhu itam yépp moo nekkoon jàngale xam-xam. xam nga xam-xam al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu baytul izzi wa sharafi. xam-xam mooy fekk néeg bu ràpp lool, néeg bu tilim lool, néeg bu suufe lool mu yëkkati ko ba ñépp di ko seen. waaye réer mooy fekk néeg bu naat lool mu doye dal ko ba kenn dootu ko nawloo. Cheikh Sidil Xaaji Malick si radiyallahu taala anhu bi nga xamante ni nekk na Ndar di jàng ak di jàngale ba jóge Ndar dem Njaarnde dafa fekk fa tabarakallahu mag ñu bare mu gindi leen, mag ñu bare mu fa tabarakallahu jàngal leen ay xeeti xam-xam ci biir giiru ci mag ñooñu nag mu daal jàngal fa tabarakallahu am ci kenn koo xamante ni dafa daan dem Tiwaawan dafa jàngale alquran dafa jàngale tafsiru alquranul karim waaye bu masaan ba egsi rek ci benn saar benn aaye bu firi ba ci kanam ni ak a neexoon ngeen xam sama sëriñ ba, wallahi bu ngeen xamoon sama sëriñ ba xam-xam ba leer daf ko tingoom dana leen gën mën leeralal alquran. ñu ko kan mooy sa sëriñ ba mu ne Malick mu Ousmane. waaw alhaaji Malick ibnu Ousmane fekk boobu jóge na makkatal mukarrama loolu la daan wax ay waay bu ngeen xamoon sama sëriñ ba nag commerçant yooyu fa tabarakallahu di ku ñuy wooye Jibril Guèye nga xamante ni foofu la nekkoon ca Tiwaawan ni góor googu dama la bëgg a jox paas jox la yóbbal nga dem waxal ñu sa sëriñ boobu mu ñëw fii ci Tiwaawan di ñu fiil alquranul karim di ñu jàngal waaye tasaare fi tarixatu tijaaniya noonee fa tabarakallahu ci la dem waxtaan ak Cheikhul Xaaji Malick. Cheikhul Xaaji Malick xamal leen ni moom daal la mu bëgg mooy fa mu nekk dafa jàngale téere yàlla bi di gindi doomu aadama yi def fa bërëb bu mu jaamoo yàlla sàmmee fa diineem waaye wesaare fa tarixatu tijaaniya. fekk bul fàtte ni maam Cheikh Umarul Fuutiyu Taal radiyallahu taala anhu bi mu nekkee ci jihaad ji di wër réew mi bi mu ñëwee ba dëkk bii ñuy wooyee Tiwaawan tey taxaw na fa laaj ci turu dëkk bi ñu wax ko mu xool suuf si xool jaww ji ni odo nukk suwa siwaawan ode nukk suwaawan maanaam place bi day nekkagul ndax ki ko war nekkal ñëwagul ndeke ki ko war nekkal mooy Cheikhul Xaaji Malick. kon daal tontu ki sa laaj ki sa gàttal li yóbbu Cheikhul Xaaji Malick mooy dem gindi woon ña fa nekk tuubal leen teg leen ci diine teg leen ci yoonu siraatal mustaqim wallahu taala aalamu. fa tabarakallahu masha Allah tontu boobu am na solo waaye man yi ma si jaaxal man xanaa yàlla dafa la wax li nekk sama xel man laaj ma bëggoon laaj après sax moom nga far tontu waale ci biir vocal waaw fa tabarakallahu ba tey tamit oustaz xam naa ni moom tabarakallahu dañu ko maroon maa ngi jot ay question yu dëgër ci Seydi El Hadji Malick lépp ndax soppe yi bëgg xam suñu góor googu ak li nga xamante ni moom la leen defal tabarakallah. waaw ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ foofu tamit ñu bëgg a xamaat moom Seydi El Hadji Malick ba muy ñëw Tiwaawan
ban année la ak bi mu ñëwee Tiwaawan nan la fekkee Tiwaawan mag ñi nga xamante ne ñoom la Seydi El Hadji Malick doon àndal naka la leen question bi day gudd ba mokk sax. macha allah sëriñ bi jërëjëf laaj bi am na solo mën naa la wax ni la ñëw Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu Tiwaawan xam nga jox la date exacte bi du yomb ndax histoire kii dafa naan la date nangam la kii naan la date dangam waaye daal man ci lu wóor ma jëlee ci mag moo xamante ni doy na ma nee na ma daal li wóor ba wóor 1899 jàpp 1898 mooy Cheikhul Hadji Malick ñëwam toog Tiwaawan définitivement maanaam nag daan na fa romb daan na fa jaar daan na fa def escale waaye ñëw toogam définitivement nga xamante ni ñëw na àndaale daara ji àndaale makki loolu ci atum 1899 jàpp 1899 ci la am moom Cheikhul Hadji Malick ci la jëli mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Njaarnde ndax bul fàttale boobu mag ñi ñoo ngi nekkoon ci université populaire bu magam boobu nga xamante ne mi ngi ko defoo yoon Njaarnde di leen former di leen tarbiyu di leen xamal yàlla di leen jubbanti fa tabarakallahu di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim noonu nag ci 1898 jàpp 1899 si la délocalisé daara ja ca Njaarnde andi ko ci Tiwaawan fa tabarakallahu àndante fa ak mag ñi xamal leen kan mooy yàlla xamal leen kan mooy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba lu ko fa fekk ko fa ba lépp loo xamante ne xew na fa rek fa la xewee moom Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bi nga xamante ne nag ñëw na Tiwaawan moom Cheikhul Hadji Malick boobu xam nga Tiwaawan pays la woon Tiwaawan dafa nekkoon au cœur du Kayoor mën naa ni boobu Tiwaawan dëkku ceddo la woon ceddo yi ñoo fa ëppoon sëti buur yi ñoo fa ëppoon doomi buur yi ñoo fa ëppoon waaye géwël yi ñoo fa ëppoon mais itam boobu Tiwaawan ville Carrefour la woon nga xamante ni Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala bi mu ñëwee dafa fekk atmosphère boobu am Tiwaawan ceddo gaa ngi tar lool lépp ngi def ci wàllu ceddo gi loo xalaat ci ceddo gi rek am na fa mais Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bi mu egsee nag li mu njëkk a def mooy conscientiser mag yam fa fekkoon fa jaahada fiha bi siyasati wan nada wa ilmin wa xilmin fahtada kulla muhtadi Cheikhul Hadji Malick dafa def jihaad boo xamante ni génneewul jaasi donte amoon nag ay opposition ci début bi amoon na ay ñoo xamante ni Cheikhul Hadji Malick xalaatee ak ñoom ni ñu xalaatee bokkul waaye Seydi El Hadji Malick dafa leen récupéré woon ñoom ñëpp delloo si leen ci yàlla ceddo yi nga xamante ni ñoo fa gënoon nekk ceddo Maodo wat seeni bopp toj biteelu sàngara yanu yoroon jox leen ay kurus solal leen mbaxana ñuy wér de naasiril xaqi bil xaqi mu fekk fa tabarakallahu sëriñ soo xam ne dañu lëkkaloo woon ak ceddo yi Maodo gindi leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim géwël yi nga xam ne nga daan woye ceddo ya Cheikhul Hadji Malick jël leen boole leen ak ku mel ne góor gi Moussa Ale Mbaye ndax nañu xam ne ci histoire jar na leeral ne Moussa Ale Cheikhul Hadji Malick fekk ko Tiwaawan waaye Moussa Ale Ndar la dëkkoon bi keroog bi nga xamante ne Cheikhul Hadji Malick mu ngi jógee Ndar jëm Njaarnde Moussa Ale Mbaye mi nga xam ne tey moo jur yaayu Abdou Aziz Mbaye moo jur Mansour Mbaye moo jur Daaw Góor Mbaye ak góor gi Moussa Ale moomu moo yenn woon valise Cheikhul Hadji Malick doxee Ndar ba keroog Njaarnde fa tabarak bi Cheikhul Hadji Malick di wàcc góor gi Moussa Ale Mbaye moom moo yenn woon valise ba fa tabarakallahu ñooñu la àndal fekk nag géwël yi mu fekkoon ci Tiwaawan mu boole loon ak ñooñu tarbiyu leen tarqiya leen xamal leen kenn mooy yàlla kon Cheikhul Hadji Malick noonu la fekkee Tiwaawan te noonu la soppee Tiwaawan itam. waa kay masha Allah tabarakallahu tontu yi rafet na waaw ginnaaw bi ñu jógee ci laaj boobu tamit ñu jàngat ci Seydi El Hadji Malick fekk wu ñu jamono waaye tamit dégg nañ ci ay nettali Seydi El Hadji Malick
ni doon yare njaboot dafa yéeme ni doon yare njaboot dafa garaaw ndax mag nu mu mën a toll ndax xam naa dañ naan xale lu ñuy jubbanti waaye dañoo gis Seydi Hadji Malick moom mag ñi sax moom da leen doon jubbanti te ci politique la leen di jubbante nu nit mën a toll bu ñëwee Seydi Hadji Malick mën naa teg àll wu ci moom mu jàng même loolu tamit tey boo ñu ko doon leeralal tamit Seydi Hadji Malick nan la fa doon jëfandikoo ndax xam nga magum jëmm borom kër bu bàyyi loolu jóge foofu ñëw bëgg a ñëw ci daara pour bëgg a jàng loolu la xaw a yéemeel waaye Seydi Hadji Malick ak mu mën a kii du ko gàntal te dina fexe ba nga xamante ni fekkee jikko bu baax la dina ko jënd ci moom fekkee xam-xam la dana ko def ci moom foofu tamit tabaarakallah bëggoon nañ fa nga leeral lañu ko bu baax a baax yaa oustaz. Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yàlla moo ko mayoon benn dimension boo xam ne c'était hors pair moom Maodo c'était un pédagogue exceptionnel moom Cheikhul Hadji Malick muallim la woon boo xamante ni amul ci jamono Sëriñ Aliou Guèye nee na isa nahnu jina nahwahu min taallumin wajadnaahu sahlan layyinan lam yushaddidi Sëriñ Aliou Guèye nee na bu ñu masaan jël suñuy téere wala ñu jël suñuy àlluwa ñëw fas yéene jàkkaarloog suñu sëriñ boobu Cheikhul Hadji Malick ngir jël ci bind daañu ko fekk mu nekk géeju xam-xam goo xamante ni la xam-xam xabay bare li ko tiim mooy modestie li ko tiim mooy éloquence moom Cheikhul Hadji Malick ci mag ñooñu ngay wax mën naa la ci limal Sëriñ Aliou Guèye moom mu tudd turam léegi Sëriñ Aliou Guèye li ñuy wooye mbabba daara léegi maanaam koo xam ni xelam mënul woon jàpp Sëriñ Aliou Guèye xel mi mënul woon jàpp daara ju mu mas dem dafay nekk di jàng ba sonn waaye du mën xam dara ndeysaan ba baayam jàpp ci loxoom ne dafa koy yóbbul Cheikhul Hadji Malick andi ko ci Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu Cheikh Seydi Hadji Malick yor ko ci daara ji xam nga lu Maodo def dafa di nikk ci karawu Sëriñ Aliou Guèye gi xay karaw gi maanaam xajji ko ba jàkkaarloog deru bopp bi jàng la muy jàng ni tëf ci deru bopp bi teg ci loxoom yu tedd yooyu Sëriñ Aliou Guèye nee na bés bi Maodo defee loolu ci man bés boobu li mu ma jàngal ba bés bi muy génn àdduna moom Sëriñ Aliou Guèye fàttewu ci dara te boobu magum jëmm la Cheikhul Hadji Malick noonu la yaree woon boo xoolee daara ji mu yoroon mag ñi fa nekkoon amul kenn ci ñoom koo xam ni Cheikhul Hadji Malick mat na la ba mën la jur barewul ci ñoom bu dul génération ñoom sëñ Aadi Touré ñooñu ña ca des ñëpp ay magam lañu wala ay morom lañ boo jëlee alxaaji Malick Sarr bu boodi ku ne xam na ne alxaaji Malick Sarr moo mag Cheikhul Hadji Malick magee na ko ñetti at wala ñeenti at waaye terewul dafa wëlbatikuwaat jaay mageel googu jëndee ko taalibe ci Cheikhul Hadji Malick radiyallahu taala boo jëlee ko mel ne alxaaji Abdoulaye Sow bu Dagana alxaaji Abdoulaye Sow Cheikhul Hadji Malick mageewu ko boobu mag waaw Maodo mageewu ko boobu mag Maodo ko mag waaye mageewu ko lu mu koy juree alxaaji Malick mënul jur alxaaji Abdoulaye Sow ci ay at waaye terewul àndante na ak moom alxaaji Abdoulaye Sow àndante na ak Cheikhul Hadji Malick nangul ko fonk ko topp ko gën jaa rafetu topp fonk ko gën jaa rafetu fonk moom alxaaji Abdoulaye Sow boo jëlee maam Rawaan Ngom noonu Sëriñ Aliou Gumba Géwul noonu alxaaji Baaba Ndiongo Podor noonu mag ñooñu nga xamante ne ñoo toppoon ak moom kenn ku ne ci ñoom rek am na fu la Cheikhul Hadji Malick jëlee andi la fu mu la andi ba réew mi yëpp dëgg la loolu yëpp li ko may nag mooy pédagogie moom Maodo waaye nag ndimbalu yàlla suñ borom subhanahu wa taala ndax bul fàtte ni doomam ja Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour rahmatullahi alayhi bul fàtte ni bu leetar masaan ñëw jóge ci naar ya nga xam ne naar yi seen bindinu arab ak na mu mel dañuy bind jox Cheikhul Hadji Malick bu ñëwee Cheikhul Hadji Malick day liir ba pare rek mu muñ jël lettre bi jox Alhaaji Mansour ni ko tontu leen Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour bu leen tontoo fa tabarakallahu naar yi dañuy kontaan ba di laaj Cheikhul Hadji Malick fu mu jàngi arab
alaaji Mansour nag ñëw bés ci baayam Cheikhul Hadj Malick ni ko bàyyi dama jaaxle mu ni ko lan moo la jaaxal mu ni ko naar yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ni ñooy borom xam-xam yu mag yi ma leen di bind leetar ñuy yéemu ci sama arab te sama laxdari yu jeexul loolu laa bëgg xam nu mu mënee nekk Cheikhul Hadj Malick muuñ ni ko yow professeur bi nga am ñoom la ñu amul ki la jàngal moo leen jàngalul man sa baay Cheikhul Hadj Malick maa la jàngal te ñoom ki leen jàngal bokkul ak ki la jàngal kon loolu itam day renfermé waat ci Cheikhul Hadj Malick may gi nga xamante ne yàlla mayoon na ko ci jàngale loo nëx xel loo gàtt xalaat boo ñëwee ci Cheikhul Hadj Malick mu def la kàng fóori bu la neexee da nga nekk kàng bu la naqaree da nga nekk kàng. waa kay masha Allah ya oustaz tabarakallahu dañ doon déglu fukaay yi moo tax ñu bëgg xam fu ñu ci toll moo tax mu xaw a yéex tuuti waaye fa tabarakallahu ginnaaw tamit xam nañ ne Seydil Hadj Malick tabarakallahu noonu la meloon ak mag ñooñu noonu la defaree tamit masha Allah ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon tabarakallahu Serigne Aline Gueye ak fi mu jaar ak moom ak ni mu ko jubbantee tabarakallahu loolu am na solo. waaye ginnaaw ba xamante ni tamit jóge nañ ci loolu tamit ñu bëgg ñëw ci madrasa alhaaji Malick si ndax Seydil Hadj Malick si gars yi jamono dem na ba nga xamante ni nee nañ Seydil Hadj Malick doon na doon jàngalekat mais loolu nag su ko waxee dina am ñoom jaaxal mais dina am ñoo xamante ni du leen jommal ndax yaakaar naa Mame Mansour am fu mu wax jullaasuhu waaw foofu bëgg nañ nga dugal ñu fa incha allah jullaasuhu wa asaabuhu aarnawka an tawsifihi waxum fi kulli makaan waaw foofu bëgg nañ tamit tabarakallahu nga daal ñu fay leeral bu baax a baax macha allah sëriñ bi xam nga wax ni Cheikhul Hadj Malick amul woon école wax nga dëgg Maodo yorul woon école université la yoroon xam nga école primaire mooy ñuy jàng ABCD université nag mooy fa nga xamante ni moom la ñuy formé ñuy jàngale ca école yi Cheikhul Hadj Malick nag yorul woon école primaire université la yoroon université boo xamante ni fa la daan jàngale ñay jàngale ca école ya waaw kon Cheikhul Hadj Malick amul woon école université la yoroon moom Cheikhul Hadj Malick nga xamante ni université boobu bu ñu la limalee ñi ci génnee wallahi wasara fil quran di nga xam ni ñooñu benn recteur moo leen attaloon mooy Cheikhul Hadj Malick alxaaji Abdoulaye Sow bu Dagana bi ma la wax sànq suma bàyyi nettali na ma nee na moo toog alxaaji Abdoulaye Sow nii man Abdoulaye day xajuma ci ginnaaw beneen góoru yàlla bu dul Cheikhul Hadj Malick góoru yàlla bu ma yen woon di nga góor ànd ak man waaye kenn laa dem ci moom mu gàdduma dem ak moom te yëgul ni yenu na ma kookoy Cheikhul Hadj Malick dafa naa ni école am boobu moom Cheikhul Hadj Malick université boobu autant pour moi Cheikh Saad bu seede na ca nee na madarisuhu fil ilmi xayrul madarisi wa awraaduhu fi zikri ma misluhu wirdun nee na wër naa école yi wër naa université yi ci Sénégal sëriñ bu ne xool naa la waaye madarisuhu fil ilmi bi ma demee ci université populaire bu Cheikhul Hadj Malick xeeti xam-xam yi mu fay jàngale xayrul madaris moo gën moo raw moo ëpp moo gën neex ci mbooleem école yi ma jaar yi man Cheikh Saad bu te université boobu fa tabarakallahu boo ko jàngaatee gis mag ñi ca jaar wallahi di nga xam ni Cheikh Saad bu wax na dëgg comme ni nga ko waxee sëriñ bi doomam ja Cheikhul Hadj Mouhamadul Mansour nga xamante ni moom itam ci produit université Cheikhul Hadj Malick boobu la nee na Maodo daal boo ko bëggee xam jullaasuhu wa ashaabuhu aghnawka waaw nee na jullaasuhu mag ña daan toog ak moom wa ashaabuhu ak mag ña daan toog ak ña daan àndanteeg moom Cheikhul Hadj Malick te ñoom ñooñu waxum fii kulli makaanin ñoo ngi ci bépp gox ci réew mi foofa dem daa fa gis koo xamante dañ koy xoole Cheikhul Hadj Malick xoolal Sénégal xam naa ne du xaj ci audio bi waaye sëriñ bi
nga déparé ko Cap Vert ba Fuuta ba Jolof ba Saalum ba international amul fu Cheikhul Hadji Malick yónniwul mag xoolal mag mu mel ne alxaaji Malick Sarr nga yebal ko ci buudi yéen ñi dëkkee boori lu nga xam ne alxaaji Malick Sarr mag mu mel na góor gi magey njare ca njare wax góor gu mel na alxaaji Bara Gay ca nayoo bi góor gu mel na alxaaji Alioune Ba ca ngumba ngewul góor gu mel na sa maam Rawaxaan Ngom ca Paal nga jàll Jolof alxaaji Daawda Ja ca Mbëllëxe alxaaji Góor Saane Ñang ca Ngeet Jolof góor gi Soose Njaay ca Ndoxo ba alxaaji Ahmadu Mbeng ca Mbulo nga jóge fa alxaaji Salif Mbeng ca Bokkal nga jóge fa alxaaji Baaba Njong ca Podor nga jóge fa góor gi alxaaji Demba Xawaa Njaag ca Madina Njaag bi nga jóge fa alxaaji góor gi Abdou Fati Ñang góor gi Abdou Fati Ñang ca Tayba Ñang alxaaji Aadi Touré ca Fass Touré góor gi Alpha Combaan ca Morola alxaaji Pédar Diop ca Dakar alxaaji Birane Diop alxaaji Ibrahim Diop ca Ndar boo fa jógee nga delluwaat Dakar góor gi Ahmad Diagne Daayira Cheikhul Hadji Malick ko defar Serigne Aline Diop Maymuna Cheikhul Hadji Malick ko defar góor gi Cheybatu Fall Cheikhul Hadji Malick ko defar góor gi Sambi Ngoti Lo Cheikhul Hadji Malick ko defar alxaaji Ahmad Dem Sokone Cheikhul Hadji Malick ko defar góor gi Abdou Hamid Kane Cheikhul Hadji Malick ko defar góor gi Amar Bouye Guèye Côte d'Ivoire Cheikhul Hadji Malick ko defar Chérif Yunus Haydara ca Banguer Cheikhul Hadji Malick moo ko defar nga dem góor gi Ndari Mbay ca Gabon Cheikhul Hadji Malick moo ko defar ak ñeneen fi ma lay tuddal ni tuddaluma la 10% bu université Cheikhul Hadji Malick kon mag ñooñu ku leen gis dégg leen xam ne ki leen defar ponkal la te ñoom ñëpp Cheikhul Hadji Malick boo leen defar xam nga bi mu génne ay yonent bu génne àdduna Cheikhul Hadji Malick dafa ni innal jamaadaati kaadar min usaadi atan fa kayfa man amanu billahi rabbihim bi yëpp ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam génne àdduna bàyyi may ak niir yaa ngi jooy kon ñi gëm yàlla ñoom lu ñu war def waaye mag ñi ku jàng seen histoire ba xam nañu mel daa war xam ki leen defar kenn la mooy Cheikhul Hadji Malick. masha allahu ya oustaz tabarakallahu kon looloo tax ñu ne yorul école naam déggee naa si njàngat waaw ginnaaw tamit ba nga xamante ni jóge nañ ci question boobu dañuy ñëwaat tamit tabarakallahu ci Seydi Hadji Malick moom ci wàllu njàngam ndax gis nañu Seydi Hadji Malick moom xam-xamam dafa yéeme lool ci wàllu njàngam moom est-ce que mën nañu xam fan la jot a jaar pour moom Seydi Hadji Malick mu tàggatu fa ngir mu xam li mu xam ndax li ma xam dafa yéem àdduna waaw loolu tamit bëggoon nañ ci incha allah su amee rek loo xamante ni luñ ci kii rek ñu xam ko incha allah. macha allah sëriñ bi dinaa kontaan bu baax ci tontu ci laaj boobu Cheikhul Hadji Malick jàngam liggéey njëkk wax mooy yàllaa ko xamalal boppam ittaqullaha wa yuallimukumullah yàlla dina ragal leen ma rek bu ngeen ma ragalee dëgg ragal ma ni ngeen ma war ragalee rek dinaa leen jàngal ba ngeen bare xam-xam dinaa leen jàngal ba ngeen ne xar gis ngeen Cheikhul Hadji Malick xam-xam bi ko yàlla may yépp kooku dimbalub yàlla la waaye dimbalub yàlla moom la dooni ci sëriñ bii la ko jëlee wala ci sëriñ bii parce que tey jàngam mi ngi ko tàmbalee gaaye ci daara turuloob sëriñ Malick Sow mi ngi ko tudde fa la ko tàmbalee fa la jàngee ba mokkal alquranul karim jàngal laxdari ci niyaayam alfahima yoro wele jàng fa tabarakallahu laxdari asmaa yu muqaddimu bi mu tollee ci risaala mi ngi ko jàngee ci dëkk bu ñuy wooye bokkal lépp fii ci waalalo ginnaaw boobu nag ci la laxasaay topp daara yi pour gàttal mënu mën a bëgg limal sëriñ sépp waaye ci fukki sëriñ ak juróom benn boo xoolee 16 sëriñ fukki sëriñ ak juróom benn Cheikhul Hadji Malick si dem na fa jàngi fa xam-xam te kenn ku ne ci ñoom xeeti xam-xam bi mu jàng fii bokkul ak xeeti xam-xam bu mu jàng fële gis nga léeg-léeg ci histoire ñun la Alaaji Malick dëkk sàngam la jàngee fekk dëkk boobu Alaaji Malick jàngee wu fa
day dégg ni borom xam-xam sàngam mi ngi ci dëkk boobu Cheikhul Hadji Malick dem fa pour sàkku ji fa xam-xam waaye liy yéeme mooy bu fa Cheikhul Hadji Malick demee pour sàkki xam-xam sëriñ ba mu fay fekk day fekk Cheikhul Hadji Malick raw na ko bu yàgg bu Cheikhul Hadji Malick ñëwee ci daara ji sëriñ bi génnee la mu mokkal pour jàngal ko Maodo fekk boobu Maodo romb na loolu bu yàgg waaye ci teggin Cheikhul Hadji Malick dina fa def ay fan nekkante ak sëriñ ba fa tabarakallahu ay fan mu dem kon daal ci gàttal Cheikhul Hadji Malick jàngam mi ngi ko tàmbalee waalo waaye bépp daara boo déggee taal na ci waalo taal ci Njaambur taal ca Saalum taal ca Fuuta ba Gànnaar Cheikhul Hadji teggin Cheikhul Hadji Malick dina fa def ay fan nekkante ak sëriñ ba fa tabarakallahu ay fan mu dem kon daal ci gàttal Cheikhul Hadji Malick jàngam mi ngi ko tàmbalee waalo waaye bépp daara boo déggee taal na ci waalo taal ci Njaambur taal ca Saalum taal ca Fuuta ba Gànnaar Cheikhul Hadji Malick dem na fa ba Ndar gi mu mujjee Cheikhul Hadji Malick dem na fa ngir sàkku xam-xam bii ko àdduna bii coowee tey moom Maodo. tabarakallahu kon yaa imam Oustaz Ndiaga tabarakallahu li leer na am na solo xam nañu fa tabarakallahu wax dëgg yàlla maroon nañ lool maroon nañ te tabarakallahu dañ lay sakkanal duñ la profité dañ lay sakkanal ndax xam nañ wax dëgg yàlla jot yombul kon su ko defee rek incha allah kon dañuy arrêté question yi su ko defee xaside bi nga xamante ne moom nga dugal fa tabarakallahu nga leeralal ñu ko kan moo ko bind su ko defee tamit nga firil ñu ko waaw incha allah ñu te yemal foofu jotaay bi ba beneen bis incha allah ndax xam nañ ne fa tabarakallahu suñ naree topp question yi lii dinañu perte te gis naa fi wax yoo xamante ne fa tabarakallahu am na solo lool walawlaahu la ilaha illallah am na solo walawlaahu la sirna xaasirina kon kooku mbëgg dañoo xam dëgg kan mooy kooku naan walawlaahu boobu de moom tabarakallahu nañ ko xam kan la waay sëriñ bi nga xamante ne fa tabarakallahu doy na rek ci xeeti xam-xamam yooyu photo boobu ma la dugalal nga xamante ni sëriñ Alil Babu Ngumma Ngéwul moo ko wax ni ko laqad jamaa shariata wal haqiqata kama jamaa al kashafata wal fununa waaw ne ko yow sama sëriñ bi Cheikhul Hadji Malick laqad jamaa shariata wal haqiqata sama sëriñ boobu di Cheikhul Hadji Malick boole no xam-xamu sharia ak xam-xamu haqiqa xam nga daa gis koo xamante ni sharia loo ko ci laaj balay une minute mu tontu la ci tontu bu wóor waaye boo duggee moom ci haqiqa rek xeeb ko bari na sëriñ boo xam ne boo demee toog ak moom haqiqa loo ko ci laaj mu tontu la waaye boo duggee ak moom ci sharia rek xeeb ko waaye Cheikhul Hadji Malick laqad jamaa shariata wal haqiqata kama jamaa al kashafata wal fununa Cheikhul Hadji Malick itam noonu la boole woon xam-xamu kasu maanaam yàlla di ko xamal loo xam ni ñëwagul Cheikhul Hadji Malick amoon na ko waaye mbooleem fànni xam-xam yi Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu peegoon na ko ci daara yooyu mu jaar ci jàng tabarakallahu kon xam naa ne ñiy déglu tamit dañ leen di wax rek nañu yemale foofu rek jotaay bi nu firi xasida bi rek ñu yemale foofu jotaay bi ba beneen yoon incha allahu ñu daal di ñëwaat ci beneen mbir tabarakallahu ndax question yi ñu jot sax bëri na waaye tamit macha allah yëpp du fi xëjandoo waaw te macha allah dañ